fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bayna al abdi wa bayna al kufri tarku salaa sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmm bi daal li dox ci digganteem ak kéeféer mooy julli waxtu wu bàyyee julli rek na xam ne moom yéeféer la kon nit ki daal li la bàyyi ci l'islam ji moo di julli waxtu woo bàyyee julli rek xamal ne yow dugg nga ci kéeféer bayna al abdi wa bayna al kufri tarku salaa fa tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam ba tey rek muy wax ci beneen xadis ne man taraka salata mutaammidan faqad bari'at minhu dimmatullah nee na ku bàyyi julli ci tey nee na xamal ne yow kóllëre rek yàlla ga dëj na ci yow moom daal julli gi waxtu woo ko bàyyee ci tey rek xamal ne yow dëj nga ci kóllëre rek yàlla ga yow daal dugg nga ci kéeféer ndax bayna al abdi wa bayna al kufri tarku salaa mu wax ba tey ne al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara kóllëre rek gi dox seen diggante ak ñoom daal moo di julli daal moom waxtu woo ko bàyyee rek xamal ne yow yéeféer nga kon nañ gën di bàyyi xel ci julli gën koo fonku ndax ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne umirtu an uqaatila annaasa hatta yaqulu laa ilaha illa allah wa yuqimu salata wa yu'tu zakata fa ida faalu dhalika asamu minni dimaa'ahum wa amwaalahum illa bi haqqiha wa hisaabuhum ala allah muttafaqun alayhi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama borom digal na ma nay xeexat yéeféer yi ba keroog ñuy wax laa ilaha illallah saxal ko tey taxawal julli di joxe azaka moom daal yii buñ ko defee nangoo tudd baatub laa ilaha illallah di taxawal julli di joxe azaka bu boobaa seen deret ya ñoŋ na ci man fa tabarakallahu seen alal ya itam ñoŋ na ci man lu mooy la nga xam ne mooy àq ja nga xam ne moom lañ ca war a génne seen ak xisaab nag yàlla mooy ki nga xam ne moom lay war yàlla moo leen di xisaab waaye dootuma xeex ak ñoom di tuur seen deret fa tabarakallahu ba tey moom sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man xaafada alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najatan yawma alqiyama wa man lam yuxaafid alayha lam takun lahu nuuran wala burhanan wala najatan yawma alqiyama wa kaana yawma alqiyama maa firawna wa qaaruna wa haman wa ubay bun xalaf fa tabarakallahu sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne daal wëtt nga julli nee na julli ga dana nekk dig leer julli ga dana nekk dig lay julli ga dana nekk dig mucc ñeel la ëllëg yawmal qiyaamati waaye képp koo xam ne wëttuwoo julli nee na bu boobaa ëllëg julli du nekk dig leer ñeel la julli du nekk dig lay wulay layal sa kanam borom ñeel la julli du nekk dig mucc wulay muccal ëllëg yawmal qiyam su fekkee ne yow doo wëtt julli sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yawmal qiyam ana ci ban kuréel la yàllay boole yàlla ma ngi lay boole ca kuréel ak firawna ngay ànd ak qaaruna ak haman ak ubay bun xalaf ñooñu la yàllay boolek nga ànd ak ñoom te loolu fala toskare yem nag fala toroxtànge yem dem ba yawmal qiyam yàlla boolewul ak sayidna muhammad àndoog sayidna abubakarin àndoog sayidna omar àndoog sayidna usman àndoog sayidna ali waaye ana kan la yàllay booleeg firawna qaarun ak haman ak ubay bun xalaf ñu bon ñooñu kàccal ñooñu yow bu boobaa yow alku nga
te lool na képp koo xam ne doy wut julli fonko julli xamal ne lu mel noonu mu ngi lay xaar de moo tax kon ñu war a respecté julli ndax wa man lam yuxaafid alayha lam takun lahu nuuran wala burhanan wala najatan yawma alqiyama wa kana yawma alqiyamati maa firawna wa qaruna wa hamana wa ubay bun xalaf. sayidna umar bn alxataab radiyallahu anhu ne amma annahu la xadda li ahadin fi lislaami adaa salaa nee na daal ki ñàkk ci fa tabarakallahu sayidna umar bn alxataab radiyallahu anhu ne jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ya rasulallah ayu al-a'maali ahabbu ila allahi taala fi lislaami qaal alsalaatu li waqtiha wa man taraka alsalata fala diina lah walsalaatu imaadu ddin. sayidna umar bn alxataab yal na ko yàlla gërëm nee na dafa am benn waay dafa ñëw ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah ana jan jëf mooy jëf ji gën ci l'islam. sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko assalaatu li waqtiha julli ca waxtu wa ndax kat ku bàyyi julli yow amoo diina génn nga ci diina l'islam ndax julli mooy keno bi nga xam ne moo tiye diina ji. fa tabarakallahu kon lu am solo la lu mata bàyyi xel la. wa su'ila aliyun radiyallahu anhu an imra'atin la tusalli fa qaal man lam yusalli fa huwa kafirun. sayidna ali ibn abi talib dañ ko laaj ci benn jigéen joo xam ne moom du julli. sayidna ali ibn abi talib ne julli daal ku ko dul def ak koo man di doon yéeféer nga ak loo man di baax comme ko doo julli rek yow xamal ne yéeféer nga. fa tabarakallahu dëkkeel di saraxe dëkkeel di jokk mbokk yu baax yëpp dee ko def ta ngay sàggane julli terewul laa doon yéeféer kon daal julli mooy bopp ba nañ ko fonku. fa tabarakallahu ibni mas'ud radiyallahu anhu ne man lam yusalli fala diina la comme li nga xam ne moom lañ jàng léegi rek ku dul julli yow amoo diina génn nga ci diina l'islam. fa tabarakallahu ba tey sayyidna abdullah ibn abbas ne man taraka salatan wahidatan mutaammidan laqiya allaha taala wa huwa alayhi ghadban. sayyidna abdullah ibn abbas nee na ku bàyyi benn julli ci ma tey nee na kooku ëllëg buy dajeg yàlla day dajeg yàlla fekk nag yàllan ko mere te dajeg yàlla mere la loolu jéggi na dayo loolu musiba la. fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man laqiya allaha wa huwa mudayyan lissalaa lam ya'ba illahu bi shay'in min hasanati. sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg ku daje ak yàlla te dang daan sànk julli nee na lu baax loo mënoon di def lu yiw loo mënoon di def nee na loolu yàlla du ko lijjanti comme que dang daan sànk julli. kon loolu lu mata bàyyi xel la di xuus ci def lu baax te fonko julli loolu daanaka du la amal benn njëriñ ndax yu baax yëpp boo dëkkee di ko def ëllëg yawmal qiyam niñ ko jàngee ca gannaaw tabaraka wa taala la muy njëkk rek le mooy julli ga moom bu baaxee rek lu ñëw day baax waaye bu baaxul nag lu ñëw du baax. kon julli mi nga xam ne mooy bopp bi moom lañ war a gën a fonk. ba tey sallallahu alayhi wa sallam di wax ci beneen xadis ne ida salla al abdu as-salaa fi awwali al-waqti sa'idat ila as-samaa wa laha nuurun hatta tantahi ila al-arsh fa tastaghfiru li saahibiha ila yawm al-qiyaama
وتقول حفظك الله كما حفظتني. وإذا صلى العبد الصلاة في غير وقتها صعدت إلى السماء وعليها ظلم، فإذا انتهت إلى السماء تلف كما يلف الثوب الخلق ويضرب بها وجه صاحبها وتقول ضيعك الله كما ضيعتني. فتبارك الله صلى الله عليه وسلم نينا جامبي بو جولé ci ñël ben ak waxtu julli jot nga joxe ko ca waxtu wa nga xamné si nga ko wara joxe bayo ba waxtu wa passé neena julli ga da fay daldi yegg nak jëm asaman. Fatabarakallahu nek dig leer dem ba yegg ci arash, su ko defé nak mu sax fa di jéggalul ki nga xamne moy borom julli ga ba ëllëg yowmal qiyam. julli go xamne julli nga ko ca waxtu wa rek julli gogo da fay nek dig leer yegg ba arash, nek fa nak di la jéggalul borom bi tabaraka wa taala. lolu jarna ray sa bop. fa tabarakallahu lolu jarna fa tabarakallahu nga bàyyi lépp ngir joxe julli ga ca waxtu wa. julli goo xam ne boo ko jullee ba pare mu nekk dig leer yéeg dem ba ca arash sax fa di la jéggalul borom bi ba ëllëg yawmal qiyam, loolu jar na lu ne. su ko defee du ca yam moom julli ga dalay jéggalul borom bi boole ca nag di wax naan xafidaka allahu kama xafistani, yow yàll na la yàlla wëtt comme ni nga xamee ne noon nga ma wëtt. waaye nag sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli nga dangaa joxe julli ci lu dul waxtu wa nga xam ne si nga ko war a joxe, nee na julli ga dafay yéeg ci asamaan. su ko defee nag dafay ànd ak lëndëm moom julli ga. bu demee ba yegg ci asamaan nag su ko defee ñu daal di ko leem comme ni nga xamee ne noonu la ñuy lemee yire, dóor ko ki nga xam ne moom mooy borom julli ga, ci kanamam lañ ko koy dóor. su ko defee julli ga daal di wax ne dayaaka allahu kama dayatani, julli ga ca boppam ma ngay wax ak yow naan la yàlla na la yàlla sànk comme ni nga xamee ne noonu nga ma sànke.